ñu ngi lay fay. tur beeg sant bi. man Pathé Wilane. Pathé Wilane. waaw dañu ñëwoon di laaj si li nga xam ne mooy assemblée nationale nga xam ne doon nañ ko taxawal ni ki démb gis na nag ki nga xam ne mooy El Malick ñu jox ko li nga xam ne mooy présidence assemblée nationale est-ce que yow yaa ngi doon xaar El Malick nekk président assemblée nationale. waaw El Malick man moom début bi dama ne woon d'abord nañ ko bàyyi ci liggéeyam mu continuer mais dama dem ba ci biir ma gis ne loolu moo gën ndax assemblée nekk président assemblée du poste boo xam ne nii ku nekk nga ko war a jox te El Malick doon na koo xam ne xam nañ ko ci parti bi depuis 2016 ba léegi mu yor communication yor si ay ndomba tànk yoo xam ne mu ngi koy doxal normal comme nag nga xam ne nii tey mooy personne bi nga xam ne mooy kii sës si Diomaye si président Diomaye mooy deuxième personnalité bi loolu da nga ko war a jox koo xam ne koo wóolu lay doon ko am confiance lay doon ci moom te moom président Ousmane Sonko wóolu na ko président Diomaye wóolu na ko te ñi si parti bi tam wóolu nañu gis nañ taxawaayam moo tax sama xel daal bi ma xalaatee gis naa ne ba tey lu baax la lu mën a nekk la ndax fi mu nekkoon keneen mun na ko yor liggéey fa lu mu doon liggéey. waaw léegi nag ci loolu ñu gis ne parti Pastef am na poste yu bëri yoo xam ne ñoom ñu fay na ci assemblée nationale ñoom ñoo ko occupé léegi foog nga ne en tant que patriote loolu noonu c'est normal pour yow poste yi waruñu ko woon départage entre parti au pouvoir ak parti opposition maanaam ñu xool képp kenn koo xam ne nii moom am na compétence moom moo gënoon ñuy xool kenn koo xam ne ci parti bi la bokk. waaw non parti bi ñi si bokk ndax tey bi ñuy tànn président Ousmane Sonko dañ ne na ngeen tànn ak seen département yi kon ñu tànn ñu am compétence lañ te fii Afrique moom pour gouvernement mun a liggéey il faut moom day am majorité loolu mooy dëgg ci ndax su ko amul ñeneen ñi dañ ay ennemis lañ koy jàppee dañ koy xeex pour mu am majorité bi nag pour ñu liggéey li ñu bëgg a liggéey li Sénégal teg seen loxo majorité bi ñu am moo leen ko mën a may Sénégal yi jox nañ leen ko te ñun gëm nañ ne député yi fa nekk premier ministre bi Ousmane Sonko wax na leen ne lépp lu ngeen def xool leen ci ak yàlla seen diggante ak yàlla ñun gëm nañ ñu ñoom loolu la ñuy doxee ndax Pastef moom noonu lay doxee quoi da ngay xool sa diggante ak yàlla xool et puis réew mi nga dëkk li nga ko mën a liggéeyal gëm nañ ne député yi seen liggéey daañ ko def normal duñ fa nekk di raay benn ministre gëm nañ ne ministre bu fa ñëw boo fi indiwul lu leer daañu wax yow lu leer nañ waaw démb rek yaakaar naa Guy Marius Sagna commencé ne am lu muy feeñal waaw kon gëm nañ ne ña fa ne daañ def seen liggéey. ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna gis nañu nag moom ak El Malick bien vrai que ñoom ñaar ñoo bokk parti mais gis nañ ne bu ñu joxee El Malick li nga xam ne mooy président assemblée ci li nga xam ne code 109 autant pour moi article 109 dafa ne woon ki nga xam ne mooy El Malick moom mënul gérer poste ministre ba pare demaat di nekk à présidence kii te moom nag bu ñu ko joxee par moom dem na à la barre moom mu signalé li nga xam ne moom mooy institut boobu. waaw ñoom xam nga ñoom ñoo gis doon kayit démission yi rek mais El Malick def na ko bu yàgg mu ngi mel ni tey Abdou Mbow mi nga xam ne nii Macky Sall ñoom est-ce que wane nañ ne Macky Sall dafa démissionné pour Abdou Mbow mën a bokk ñoom gisuñu woon kayit bi te Abdou Mbow mu ngi woon ci biir El Malick itam noonu la demee mais kooku doo ko doon signalé pour mu leer askan bi ndax su ko defutoon bëri na ñoo xam ne dañ naan tey kii démissionné wul te mu ngi nii ñëw toog mais comme moom signalé na ko mu leer askan bi rek loolu Guy Marius Sagna li mu def loolu la war a def mais nag li muy kaas noonu fekkoon na gars yi def nañ ko ba pare waaw. léegi ki nga xam ne mooy président Macky Sall moom tamit moom mu andi li nga xam ne mooy démission est-ce que yow yaa ngi doon xaar moom mu démissionné wala moom mu ñëw occupé li nga xam ne mooy poste bi. non ma xamoon naa ne moom day démissionné non poste bi moom da koo jël noonu rek pour image am nekk ci kayit yi ñuy watee xam nga bureau bu demee mën a am dara loolu taxoon ñu def ko si rek mais ku xam Macky Sall xam ne ñëwul pour ñëw siéger assemblée quoi waaye. léegi ci loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi fa nekk muy parti au pouvoir parti opposition. ñoom nag tey jël loolu di conseil. waaw li ñu leen di conseil rek mooy ñi ngi xaar 15e législatif bi daal gëm nañ ne mooy doon bi nga xam ne mooy gën Sénégal li Sénégal di xaar si ñoom bëri na mais nañ def lépp rek ci intérêt Sénégal lépp lu ñuy def nañ jiital intérêt Sénégal te xam ne Sénégal dafa nekk ci tournant boo xam ne dañoo bëgg mu tegu ci normal pour dox jëm fañ bëgg a dem te ñoom dañ ci am rôle bu am solo Sénégalais yi nag jox nañ leen li ñu leen war a jox ñoom it nañ def li ñu war a def ñi nekk si opposition bi nañ fa jéem a nekkal Sénégal ñi nekk si pouvoir bi nañ fa jéem a nekkal Sénégal buñ ko defee rek jàmm am. waaw maa ngi leen jaajëfal bu baax. waaw maa ngi leen jaajëfal bu baax.